daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na lépp lu jëm ci wàllu sanitaire moo xam siège anglaise la ak ay yëfam am nañu ko revêtement sol et mur biir ak biti bu taaru lool électricité bi itam mi ngi en place façon lumière boo bëgg am nañu ko waaye fàttewuñu benn yoon plomberie ay tuyaux ak robinet yu mucc ay façon peinture boo bëgg am nañu ko. képp ku ñu bëgg contacter mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65 Siobati votre quincaillerie de référence. jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñoo ngi fi arène nationale fekk fi ki nga xamante ne moom mooy Jackson man xaw ma deux nga xaw ma junior ban la ci moo daan da Jackson junior. Jackson moo dëkkoon buun Jackson bu mag ba waaw faatu na yàlla na ko yàlla yërëm ñu ñëw fekk la fi fas yéene waxtaan ak yow ci sa carrière jóge nga ci combat sa diggante ak Ameth Deme boobaag léegi amagoo combat lan moo tax loolu dama lay nuyu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp nga wax ñu tamit looy def CNG parce que temps yi bëgg nga CNG trop xaw ma dañ laa aj nga koy nëbb xaw Lamine maa ngi sant yàlla bu baax di jël si yéen tamit di sant sama ñaari waajur xam nga di ñaan suma yaay fu mu tëdd yàlla na gën a fu mu jógee di ñaan mère Awa ak père Bakar Seye yàlla na yàlla yërëm taxal na àjjana di ñaanal xam nga sama sëriñ Mouhamadou Moussa Fassi yàlla na fi yàgg loolu te wér ak capitaine Mame Cheikh waaw nuyu Sénégal yëpp waaw. bëgg nga arène nationale CNG bi bëgg nga ko de temps yi. CNG bi waaw CNG moom dara indi ma bi xam nga damay am samay gaañaan yoo xam ne di leen udal combat xam nga di ñëw fii di xool si adversaire loolu rek moom fi indi mais du dara. da nga leen di gunge si. dama leen gunge waaw xam maa leen di xool adversaire yi. ñoo bokk igari ñi samay boy samay xam nga samay lonko léegi suñu ma woowee rek damay ñëw xool si adversaire ànd ak ñoom waaw loolu mu fi indi seen temps yëpp. comme soo amee combat ñoom dañ lay gunge ci duni yeeg ci saal yeeg. waaw dañuy def ak man lépp quoi dañuy ànd ak man dañuy def ak man lépp dañuy bàyyi seen liggéey def lépp ànd ak man kon ñoom tamit xam nga suñu leen woowee dina wax combat war naa bàyyi sama lépp pour ñëw si ñoom quoi pour taxawaay leen. li nga bëreeg Ameth Deme ba léegi gisuñu la nga am combat lan moo tax loolu. waaw loolu moom man amoo problème combat problème adversaire la am quoi waaw amoo problème combat problème adversaire la am adversaire daal xam naa si ñoom lay yàqoon mais su ma amoon adversaire tey mën naa bëri suba waaw. lan moo tax Jackson benn combat lay bëri par saison. non man kay saison mosuma si bëri benn combat chaque saison naa bëri ñaar wala ñaar. daaw benn combat nga bëri bi nga bëri kii Ameth Deme la bëri ren. loolu yëpp ci saison bi la. ok ren bëri nga 2 combats mais année bi nga bëri Pam Doy benn combat nga bëri. waaw boobu dama bëri Pam Doy coronavirus bi ñëw looloo tax ma bëri benn combat quoi. ok mais man ay 3 combats laa bëri 2 combats mais dama bëri Pam Doy. corona bi ñëw si la moo tax bëri ma ñaari combat. sa diggante Ameth Deme bi mu jàllee léegi promoteur ñu ngi lay woo. waaw man moom laxaat moo yor suma lépp mais dama koy woo mu ni ma woo naa diw mais nangul woo naa diw mais nangul. après dañuy toog entraîné toog di xaar rek am na heure bu ko yàlla dugalee dina taxaw quoi. kon adversaire ñooy moytu pour l'instant. waaw adversaire ñooy moytu wax dëgg yàlla si lu ma laxaat wax nee na ma adversaire ñooy moytu parce que ma ngi tànte ku nekk mais mooy la loon. yow tamit dafa mel ni yaa ngi moytu de wala laat di moytu. man ka laay moytu man amul ku may moytu si làmb ji man maa gën a neex a taxawal làmb fii nii si. sa diggante ak Caatu Yoff amateur yëpp dañ koy waxtaane mais combat boobu su taxawul yaakaar naa ba heure bii ci sa camp la. non du ko sama kaane. man yow jël naa def interview Lirou Diane ma ne Caatu Yoff muy mukk. non Lirou Diane ma wax loolu mais Caatu Yoff ma seet see fay ma may bëre moom ñu ñëpp ay adversaire nañ waaw may bëre moom kay ay adversaire nañ. yow ñeme nga ko mais sa staff est-ce que ñeme nañ Caatu Yoff. sama staff sax ragaloon ñu ko buñ ku ma ban promoteur bon dama promoteur woo. bu ma woowee fay ma ñu war a bëre nañu bëre. est-ce que Abdoulaye bëgg na combat boobu. ok bu ngeen ko bëggee léegi mu wut promoteur bu ko tëgg. non laat loolu moo ko. ngeen ci laxasul jaan. non laat kay bañu waxanaa combat boobu yaakaaruma ko de. mais yow soo ko bëggee su ko laat bëggul doo ko jël. non su ma ko bëggee laat bëgg ko du ma ko jël parce que laat sama kilifa la quoi. laat sama kilifa la sama lépp la. moom su ma ko bëggee ma bëgg ko du ma ko jël wax dëgg yàlla. sa diggante ak Ada Fass def barki dem def na jaloore bu rëy fii te kim daan yow da nga ko doon laaj muy Coly Faye numéro 2 dox nañ seen combat yàquwul woon ci yow sa diggante ak Ada Fass ndax bare nga pour bëre combat boobu. waaw Ada Fass ñoo ngi koy félicité xam nga di ko ñaan yàlla na ko ndam di jég di encouragé Coly Faye tamit xam nga di ñaan Coly Faye ba ma dee combat yàlla na ko yàlla may ndam bu nekkul géewaay waaw Coly Faye moo koy laaj dafa fekk bëre gu ma Ameth Deme mais bu ma bëree Ameth Deme ba pare bëggaatuma ko parce que proposé nañ ma ko avant muy bëre Ada Fass ma bañ parce que ma bëree avant may bëre Ameth Deme laa ko doon laaj mais man ma daan patron di jël soq patron
problème comprendre nga waaw. patron bi ko daan nag. patron bu ko daan patron ban moo ko daan. Ada Fass du patron. Ada Fass waaw champion daan la ñoo koy ñaanal xam nga yàlla defal ko jàmm waaw mais tamit xam nga ñun suñu amee ku gënu tamit ba tey baax na tamit quoi. ku gën Ada Fass ndax yomb na ci am na ci espoir yi. waaw instant xam nga rek man bu doon suñu taw dañuy bëree koo xamante ni suñu sañoon ñu bëree mbër boo xam ne naan kii moo man Jackson amul fu mu koy mën a jaar mais bu ma tamit di bëri ni ñu naan kii Jackson moo ko man wala comme na. Ada Fass kon moo ñeme wax yaa ko man Ada Fass kenn ñeme na la wax yaa ko man. ah waaw kay. Ada Fass ni mu def Coly Faye barki dem mbot mu rëy moom. non yàlla ko yàlla daan fi jag kii Jokkel daan fi kii. dafa am ndaanaan moom wax dëgg yàlla ndaanaan moom kenn du ko werante quoi ndaanaan la champion la te mi ngi si yoon mi ngi liggéey mais su ma sañoon moom wax dëgg yàlla am ku gën Ada Fass foofu koo xam ne danaan kii day rëy mbër quoi day. ñi mu Ada Fass. waaw laa ma ngi suñu kanam ñun ñëpp mën nañu bëri ji laa ma ngi suñu kanam moom ngi si yoon moom naa ngi si yoon ku ne mi ngi si yoon boobu waaw buñ laam boole dinañ bëre quoi moom na jël yoon ma jël sama yoon ba laam boole ñu bëre. amateur yi nee nañ seen combat la gis nga collage yi mu ngi daw instant bi ci groupe WhatsApp bi ndax combat boobu bëgg nga ko wala bëggoo ko soo ko bëggul koy ma tourné page am. waaw dañ tourné page boobu man déggoo ma la wax naa non instant bi wax dëgg yàlla bëgg naa ko gën Ada Fass quoi bëgg naa koo xam ne kam danaan Jackson mii bu bëree kii da ngay daan da ngay rey loolu laa bëgg mais bëgguma di bëri nit ki tam ñu naan Jackson moo ko mën wala genre affaire comprendre nga. te boobu combat loolu nga ciy dégg. waaw man jàpp naa man maa ko mën fuuf loolu laa jàpp sama. Ada Fass yaa ko mën fuuf. nan tourné page bi dem si leen nan tourné page bi dem si leen. Ada Fass doy na waar yàlla ko yàlla defal jàmm daal nga xam nga waaw ndam yàlla na ko jég ñu moom mi ngi si yoonam man maa ngi si yoonam maa ngi sama yoon lamb bu ñu boolee tamit dañuy bëri xam nga bu jotee rek yomboo. Ada Fass du fi yàggal amateur yi te mooy borom lapin bi. man 14 combats laa bëre mosuma bëre une minute. mu ngi ci 12 combats. man maa ngi si 14 combats 2 défaites mosuma bëre une minute laa la wax. Ameth dama ko daan 25 secondes laa ko daan kon man maa yàggal amateur wala kii wala journaliste yow dama la mas yàggal fenn yow. déedéet boo yàggaloo góoma de xaw ma nag boo jëlee Ada Fass di nga ma fi yàggalam déet. ay wala nga jël ñaq jariñu. ah yooyu yëpp làmb la làmb daal. ñaq moom boo ko fi jëlee di nga ma fi yàggal moom. non man moom amul ku may mën bëre si arène bi laa la wax di bëre moom 2 minutes wala 3 minutes amul ku ma mën di bëre si kàttanu yàlla duñ peese duñ waase une minute bu dee taxaw nga. kon yow boo sañoon kan ngay bëree pour l'instant. waaw ñu doon fay nekk di laaj ay mbër xam nga boobu ba léegi tamit ñoom réagir ñu xam nga nanguñu bëre ñoom kon jarul ñu ne fii toog di laaj parce que laaj mbër tamit taxul nga bëre mbër quoi pour man. sa digganteeg Sokh. waaw làmb la bu bëggee bëre ñu bëgg nañ bëre moom làmb la Sokh man ak moom Sokh mënu maa bañ su ma ko bañ moom mënu maa bañ. làmb bu neex la waaw. diisul. luy diis moom lan la ma bële du doole du dara loo xam ne Sokh ëppale na moom lan la ma Sokh ëppale bu mu diis si maa gën ne xale foofu moom mi bëre maa ngi waal di bay. non Sokh booy la de. maa gën ne xale foofu kañ laa dugg si saison bi yàggul. ban année nga njëkk a. man 2015 2016 laa njëkk a bëre. waaw yàggul waaye tamit loolu du ci dara loolu dana ci làmb ay morom waaw ñoom ñoo mag foofu Sokh buñ bëree bëre man bare naa pour bëre ak moom su ko bëggee mu daan kii buru Sokh kan adversaire. mais neexalu ma ko. Gamou Gueye la Gamou kii da koo ñemee jël. lamb la Gamou de éperkit. lamb la buñ lamb boole tamit dañuy bëri lamb. wala wala waaw lamb boole lañu combat la lamb la ñun ñëpp lamb la. éperkit yow da nga ci mucc. man kay ragaluma dara. Gamou Gueye Sokh ah man am na ku nekkoon sama xel temps yi damay peer yaa ngi Valdo dañ ko doon dox. Valdo non mosu ñu ko dox de. moom ñaq lañ doon dox le 29 mai dañu waroon a bëri suma ji. waaw man a ñaq dana ko dox mais su moom la yàqoo quoi. ak Modou Dia tamit si moom la yàqoo. Modou Dia waaw loolu yëpp combat la. waaw mais su moom la yàqoo. ay caat ay tuubal moteur ñoom ñëpp ay adversaire am nañ de. nekk si nga de. waaw yooyu yëpp lamb la mais xam nga. gars yi tamit damay jàpp ñoom dama bëggul dara quoi wala bëgguñu lu baax parce que tamit lamb xam nga doo fi nekk temps bi duñ fi bàyyi at bi dafa gaaw da ngay bëre jamay ñoom Balla Gaye dañuy bëre seen biir ñamante bëre kuy génn kuy xaar comprendre nga man su ma sañoon chaque saison may bëre 4 combats wala 3 combats man maa gën a neexal taxawal lamb bi nii donc kon xam nga te nekkul ma fa benn promoteur man promoteur bu ñëw may bëre ak moom amul kii amul kaa ku ma waxtaan ak man ba jubóo man may bëre yow nekkul ma fa benn promoteur amoo promoteur waaw. bëgg naa ci yow. waaw maa ngi lay fay di nuyu xam nga Lamine Lirou Diane sama grand la suma papa la suma lépp la. Lirou maa ngi koy nuyu bu baax a baax. waxal maam Diane. doomu ndey Moo Ndiaye. non bu loolu Moo Ndiaye sama grand la tamit borom États-Unis Sidi Malène Moo Ndiaye maa ngi koy nuyu xam nga di nga bëgg sa waay la sama waay la waaye Lirou la maa ngi koy nuyu tamit au passage xam nga di wax gars xam nga maa ngi loxee laxaat ku bëgg sama combat laxaat ak fi xam nga am Ndiaye ak fi comprendre nga di
di nuyu ñëpp di nuyu Lutte TV waaw. daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na lépp lu jëm ci wàllu sanitaire moo xam siège anglaise la ak ay yëfam am nañu ko revêtement sol et mur biir ak biti bu taaru lool électricité bi itam mi ngi en place façon lumière boo bëgg am nañu ko waaye fàttewuñu benn yoon plomberie ay tuyaux ak robinet yu mucc ay façon peinture boo bëgg am nañu ko. képp ku ñu bëgg contacter mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65 Siobati votre quincaillerie de référence.